tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi auzu billahi min mayli xayri riqaab wa min sururi amma sunnaw furida. suñu xikma tey moo ngi jëm ci Sëriñ Tuuba ak julli. am na bis Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu di julli taw ba sóob ba mu sëlmalee wax ni di julli muy taw metti na waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas nay julli ji am saq muy tàkk am ñu ko bëgg a fay mu ne bu ko kenn fay na ñépp julli ji. ba ñu jullee ba ñëw fekk dara desu fa. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas nay sàkketlu ba waxtu wa tàbbee kenn bàyyiwul. ba mu ñëwee ne leen firi leen mboolem lu ngeen fi sàkket ba ñu noddee ak léegi. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas nañu koy bayal toolub dugub ba waxtu julli jot kenn bàyyiwul. ba mu ñëwee laaj fu ngeen tolloon ba waxtu wi di teew ñu wax ko mu ne dagg leen lépp. am na ko mu sa ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu am ko mu àndal ne ko kii sama jaam la dama ko indi woon di la ko jox hadiya. sëriñ bi ne bërët di julli rakkaa yu gudd ba mu noppee ne ko loo wax mu ne ko kii sama jaam la dama ko indi woon hadiya. sëriñ bi ne ko boo ko moomee yaa ma moom. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi